Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñoo ngi nuyu bu baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci seen bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimi. bokk yi ni ñëw ci xadiisu juróom ñetteel daa tàmbalee wa anil mustawrid ibni shaddad radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya dit àdduna fil axira ci àlaxira illa mislu ma dara muy kem la nga xam ne yaj'alu dana def ahadukum kenn ci yéen usbu'ahu baaraamam ya fil yammi ci géej fal yanzur na xool bi ma ana ci lan yarja'u lay delloo. xadis bi rawaahu muslim. xadis bu gàtt la te bari njariñ lool. mustawrid ibnu shaddad yàlla na ko yàlla doolee gërëm mooy nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne adduna ak àllaaxira dañoo rawante lool. nañu sore dal ak nañu rawante boo ko doon misaal day mel ne dangaa dem ci géej nga sëpp ci sa loxo li nga xam ne mooy taq ci sa loxo loolu mooy misaalum adduna la des ci géej gi lépp nag mooy misaalum àllaaxira. day misaal rek adduna ni ay yëfam gàtte nga xam ne xéewal gu la fi yàlla mën a joxit day gàtt lool du sax. nam ko wax ci alxuraan fama mataahul xayaati dunya fi l axira illa xalil. nga xam ne àdduna mboolem xewalam yeeg bànneexam yeeg nit ki mën a bànneexoo waxtu gàtt lay doon. boole ci nag moom daa am lu koy jar lu koy naqaral ay xeeti nax-nax ki ay tawataki yu bare bari daal day nëxal xeeti bànneexee ak xeeti xewal yooya. àllaaxira nag moom day sax ba faw moom lay misaale kon la des ci géej gi lépp mooy misaalum àllaaxira la taq ci sa loxo rek boo sëppee ci géej génne ko loolu lay misaale adduna. suñ borom waxaa ne it wa ma utiitum min shay'in fa mataahul xayaati dunya wa zinatuha wa ma indallahi xayru wa abqa afala taqilun. kon day misaal rek adduna ak àllaaxira nañu waroo ak nañu soree lool ak nañu rawante. xadis bi ci topp wa an Jaabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mara romboon na bi suuq ci marché ba wa naas nit ñi kanafatayhi mi ngi mel ne yaari wàll fa maratamu romb bi jëddiin ci am bort asakkin mu añu tuuti am nopp mayitin ko am medd fatanaa wala woo te mu yootoo ko fa axasa te mu jàpp bi udunee ci noppam su ma xaal tab mu wax ne ayyukum ku mu ci yéen yuhibbu dana sopp ay yakoona mu nekk hada lile lahu ñeeloon na ko bi dirhamin ci lu toll ni ab dërëm fa xaalu te ñu wax ko ne ko maa nuhibbu dañu sopp ànd wa naka moom danaa ñeeloon nañu bésee ci dara wa maa nas na ana lan la ñuy def bii ci moom. summa xaala topp mu wax ne atuhibbuuna ndax da ngeen bëgg ne ànd wa naka moom lakum ñeeloon na leen noonu rek. xaalu ñu wax na ko wallaahi ginneen ci yàlla law kaana doonte nekkoon na xayati aji dund kaana mu nekk xay ban di am sikk inna woon nag moom kat asakkun aji tuuti ab nopp la fa kay fa nan lay mel woote moom mayitun ab medd la. fa xaala mu wax fa wallaahi ginnaa ci yàlla la dunya àdduna ahwanu moo gën a doy di xàllaa ci yàlla min haada ci lile aleykum ci yéen. rawaahu muslim. qawluhu kana fa tey ay xajjaañu bay baat boobu lay firi rek ne mooy yaari wàllam. wala asakku da koy firi asaxiru usni mooy lu tuuti ab nopp. xadis bi jaabir yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ko nettali. fekk nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla yónnee muy jàngal saxaaba yi ak xeetam yépp du bàyyi dara rek lu may mu xamal leen ko lépp lu mat a wattandiku mu wattandiku leen ko. méthode bi mu daan jàngale nag léeg-léeg bu gisee dara misaal mu jege rek bu gisee dara rek da ciy indi misaal indil ci njàngal lu rëy saxaaba yi ñu mën koo jariñoo mën ca jànge
fii it noonu la def mooy daa nekkoon ca marché ba jaay bi day nettal ne yonent bi daa romb ci marché ba am nit ñi nekk ci ak wàllam nit ñi wër ko mu daal di romb it am mburtu moo xam ne nopp ba daa tuuti lool te medd boole ci deena ba meddi yonent bi daal di jàpp ci nopp mburtu moom daal ko yëkkati daal di laaj saxaaba yi ne leen lii de ndax buñ leen ko doon jaay ci ab dërëm ndax da ngeen ko bëgg kuñ ko doon jaay ci yéen ci lu toll ni ab dërëm ndax dana ko jënd ñu ne ko yonent bi day lii moom soxlawuñ ko lii daal moom luñ koy doyee yonent bi waa laajaat leen ne leen ndax suñ leen ko doon may rek sax te du ngeen joxe dara ndax da ngeen ko bëgg ñu giñal ko ci yàlla ne ko yonent bi daal lii moom bu doon dund sax kenn du ko bëgg ndax nopp bi daa tuuti ni ko yàlla bindee nii daa bari sikk lool kon rante naag nag bu dee ba medd nii lii daal moom kenn ci ñun bëgg ko yonent bi waatal leen ci yàlla ne leen maa ngi leen giñal ci yàlla ne lii ni ngeen ko xeebe nii ak ni ngeen ko tuutale ak ni ngeen ko ñàkk soxlaa noonu la yàlla woyefale àdduna noonu la ko xeebe noonu la ko ñàkk soxlaa maanaam na yàlla xeebe àdduna daal ak na mu ko woyefale toll moo raw ni ngeen woyefale mburtum bari sikki mii di leen misaal rek ak di leen wattandikuloo àdduna na mu xeeboo te ñàkk wëllëre te ñàkk sax ba noppi nag mën a fàtteloo àllaaxira mën a yàqal nit ki àllaaxiraam ju am solo jee loolu la leen di jàngal. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boo ko njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.